Rewmi 24 TV. Amadou Diouf Ba encore sonkorisé tey jii yéen a gis image yi nii kon mu mel ne sonkorisation bi jamono yi daal dina leen di sàppi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar kon gis ngeen Amadou Ba ni ñu ko defeti tey mooy candidat wu affaire bii fu mu dem dañu koy sonkorisé.